مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على سوي التقدم تحسيمه بالسنة يقودنا للجنة. ziyaare bokk yi jàkkaarloo ak ñun te jiital ci ziyaar bi nag Serigne Touba Serigne Mountakha Bachir di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. bu ñu ko nuyoo rek nuyu nañ mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci bopp yoon wi mu àggale na ko ci Serigne Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne tey mu wér ca buntu kër Cheikh Moustapha al Karim ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. di ko eggale ci sunu wéyjur sunu xarit Serigne Abdourahmane mi nga xam ne tey moo yilif mboolem njabatuk Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma di nuyu sunu mag sunu Serigne Moustapha Mbacké Ndiagne waaye nag nuyoo bi ñu koy tekki loxol sunu Serigne sunu yaakaar yi tey ëllëg sunu buntu ki Serigne Touba muy Serigne Khadim Mbacké ci bis bi nga xamante ne dafa am cosaan la ko dale ci Serigne Cheikh ba ci Serigne Mbacké ba tey jii yàlla dofal mu nekk ci ay loxoom nu ngi ñaan yàlla na ko àggalee fu mu bëgg Mbacké te ku gestoo gis nu sunu borom mën na ko yàlla na ko def ba ma zalika ala bi aziz. tey nag nu fas yéeneen andi leen lenn ci ay waxtaan yoo xam ne maag équipe technique bi nga xam ne ñoom laa àndal muy Rasoul ak Serigne Salihu fas yéene dugg ci biir bokk yi. ñoom ñi toog borom kër gi ak sam papa bokk ndey ak baay ñoom ñii ñooy samay xalifa sañu ma wax mbaa ma def lu nu ma santul ñoom ndax su ma fi toogee ci dëkk bi ñoom laa fi toogal lu nu ma sant laay def fu mu yónni laay dem lu nu ma santul duma ko def kon may jéggulu ci kàddu yooyu xanaa kay peut-être may wax ni sëriñ bi mbokk gi nu yàlla boole ci yoolu deret mu xam ko ma xam ko keroog bu ma ñëwee ci moom dama ko ni sëriñ bi man mbokk gi de xam naa ko ndax yaa njóoba mësuma sàllalu sama nijaay rek la may wax te it nag moom it ñoo ngi ñaan yàlla seral suuf ci kawam te yokk leeram ci biir bàmmeel moog yaa mbabba ndax dana maa woo daan na ma sëriñ bi de sa mbokk te war ngaa taxaw ci wetam yaa mbabba wax ma ko yaa njóoba wax ma ko mooy bu ma njëkkee dem sëriñ bi ñu toog di waxtaan mu am lu ma doon sant di ma ko liggéey loo ma liggéeyal ko ñu dem ba jamono ma dikk ni ko sëriñ bi ma ne damaa ñëw damay jébbulu si jébbulu bi nag damaa jaay mbokk gi mu séq jënd ko ak taalibe boo ma yenee potu sàmbur ma yenu ko ci digg Louga gi parce que nag xëy na ñax dëgërewu taalibe la ñu xamul ci man sëriñ bi mooy sama lépp su ma gisee rek daanaka amatuma sago moom wax naa ko mu toog nee naa ko man lu ma jur yaa moom lu ma moom yaa moom muy nag koo xam ni may ànd ak moom ci fànn bu ne xamal ko lu bari nag waaye xam ni maanaam ak yaroom ak ay tegginam ak am suturaam te kenn du ko xamal su ma ñëwee ni ko sëñ bi de dama bëggoon a dem seeti diw pour nangam sangam danaan ma waaw nde déglu ma suñ demee ba jëmm jamono danaan ma nit de boo ko laajee lu mu amul mën naa bañatee ñëw ci kër gi lu nuy joxe ci kër ga bu nu waxee bala nuy wax mooy njëkk làmp poosam joxe ko looloo tax ñun man du ma tay sëñ Xaadim mun maa wax it ci moom ndax bu ma yewoo ba may nelaw fu ma sëriñ bi soxlaa wallaahi barke sëriñ Tuubaa Mbàkke sama waa kër yee xamaguma sax lu xew ca kër ga ndax ba ma jógee ci fajar laa jóg ba léegi delluwaatuma fa ndax dama leen bu yitey sëriñ Xaadim taxawee rek bala maa wax ak benn doomu aadama yitey sëñ bi day mat ba pare. waaw sëriñ bi léegi sama sœur bi wax na ko léegi Kumba wax na ni maanaam sëriñ bi danoo bokk ci sunu waajur sunu maam bu jigéen muy maam Fat Diop maam Fat Diop dafa naan ñoo ma gën a xam ni ñu koy leeral waaw moom dana ko leeral waaw mooy ki jur sam papa maanaam ba pare moom soxna Njóoba mii waajuram
man bu dee dem sama waajur wu jigéen sama maam bu jigéen lañ ko tudde ki jur sama papa lañ tudde soxna Njóoba moo tax soxna si lanu bokk lépp moom xam naa ñoom danañ ñëw ba mu gën a clair moo tax musuma soxna Njóoba musuma sàllalu fu ma mas a fekk sama nijaay la may wax te lu mu mas a nekk ci këru àddina nag maa ngi koy door a wax tey mu ngi ci biir suuf ma nekk ci di dox te dinaa ko nettaliwaat ci biir bàmmeel lu mu mas a nekk ci àddina su ma ñëwee mu tëj ma ci néegam maa ngi moom rek ak yàlla ñu toog su ma ko ne nangam ñeeg nangam ñi laa bëgg mu ni ma ne loo bëgg ma defal la ko joxoon ma cër nag bu mat sëkk ndax ba ma ñëw ci kër ga na ma fa ñëwee moo tax kon bu bañ a guddal loolu rek laa doon wax di leen sant nag parce que maa ngi ñoom ñoo bokk baay seen waajur wu góor ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay waaye man ba ma gisatul sama baay it ñoom laa gis sama yaay seen bàjjan la ndax sama yaay boo toppee ligne familiale am da nga koy delloo ci Maajoor Coro kon sama yaay mooy sama papa waaye nag bu ma ñëwee gannaaw sëriñ bi it dama wax ni li jiitu ñii kii toog di sàmm sunu sama maga nguur di nekku fi alaaj jali nekku fi moo fi nekk waaye damay ci seen waaw ci laay wéy ndax bu ma gisatu sama papa ñoom laa gis bu sama bët xonqee ñoom laay woo su ma amee bànneex ñoom laay woo lu may def ñoom laay woo mawliduhu mu'asamu mubarakun muhtaramu ta'zimuhu yan'atimu ala sawi taqaddumi tahsimu bisunnati yaquduna lil jannati